salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum askan bi salaamaaleykum internet yi ñuy suivre un peu partout dans le monde bu ñu gisee fi ñu toog nii tey mooy penc bu xam ne dafa am taarix muy penc Santhiaba ñuy waral fi daral benn xale boo xam ne doomu penc bi la ñu koy wax Modou Diagne Modou Diagne salaamaaleykum. waaleykum salaam monsieur Coly maa ngi lay nuyu. su ma la laajoon Modou Diagne nga defal ma présentation bu ndaw pour que ñi gën la xam lan ngay mën a wax ci Modou Diagne mooy kan. waaw loolu monsieur Coly boo ma ko si laajee dama si kontaan maanaam si tontu ko waaw salaamaaleykum yéen mbokk yi yéen nga xamante ne yéen may seetaan tey jii fii si seen télévision Dak Médina man maa ngi tudd Modou Diagne nekk un jeune nekk biir Médina maa ngi nekk fi nga xamante ne mooy rue 23 angle 20 si quartier Santhiaba waaw. tey maa fi ñëwoon ànd ak monsieur Coly pour présenter leen émission bii nga xamante ne moom lañ fi war a def nii. su ma la laajoon sa cursus scolaire wala sur cursus politique qu'est-ce que tu en diras. waaw monsieur Coly vraiment kontaan naa ci question boobu d'abord damay démarrer par sama kii circuit ki nga xamante ne mooy cursus scolaire. ma wax ci li nga xamante ne foofu laa jaar. parce que man sama lépp je l'ai fait à Médina. waaw bi ma nekkee jardin maa ngi doon jàngee biir Gibraltar jardin bi fa nekkoon foofu laa defee sama 3 années de 3 ans à 5 ans 6 ans peut-être bi ma amee 6 ans si laa nekk El Hadji Nago Samb Gibraltar foofu laa amee sama entrée en 6e ma amee entrée en 6e si laa dem CEM Mame Thierno Ibrahima Mbacké Colobane bi ma demee CEM Mame Thierno Ibrahima Mbacké ba am fa BFM am sama moyenne si laa dem lycée Blaise Diagne après lycée Blaise Diagne si laa soog a am bac ma amee bac nag si laa dem université may cumuler université en même temps di defaale formation université ma doon nekkoon li nga xamante ne maa doon def multimédia informatique ak communication waaw université man doon def li nga xamante ne mooy multimédia informatique ak communication en même temps ma doon def cumuler waale ak formation en comptabilité et gestion waaw. sama da nga am un peu. da nga laal tuuti ci politique tu as fait de la politique. waaw politique d'abord c'est un inné du loo xamante ne dama ko ñëw rek jànguma politique. xëy na après jàng naa ko ci ay nit. mais d'abord c'est inné en moi parce que je suis né avec la politique. ah bon. waaw. sa kan moo doon politique. waaw sama dara nekkul politicien. waaw léegi bi ma amee 5 ans c'est la fekk sama yaay boobu ñu ngi tombeel jamonoy alternance muy ànd ak Ablaye Wade bi muy ànd ak Ablaye Wade boobu wëllërëm benn xaritu doomu ndeyam daal bi mu doon àndal muy temps awa moom la doon àndal moom borom këram moo doon garder Ablaye Wade bi ñuy ànd ak Ablaye Wade ñu ànd ak Ablaye Wade ba 2007 yaakaar naa foofu laay soog a commencé man xam lan mooy le mot politique ndax foofu laa commencé définir ay mots politique parce que boobu laa commencé dëgër en 2007 maa ngi doon def CM1 je pense maa ngi doon def CM1 foofu laa doog a dugg si li nga xamante mooy politique. virus bi teel na la dugg c'est trop tôt là. voilà parce que en 2007 j'avais 12 ans. te boobu je vivais comme des politiciens. mais lan moo la charmé ci politique. waaw parce que li ma neexoon si politique mooy maam bi Ablaye Wade taxawee woon ndeysaan bi mu taxawee 4 avril ba wax. foofu ba mu ne travailler il faut beaucoup travailler encore travailler moom dama ko doon foowee moom bi ma ko doon foowee di ko foowee dañuy génni pause récréation ma tegale suñu waa classe yëpp ma ne président bi ñëw na boobu dama doon bëgg a sol ay costume ma ne président bi ñëw na ma def toog leen ma def discours ba si yàgg rek ne voilà léegi maintenant il faut travailler encore travailler après c'est ce qui m'a poussé ba ma commencé bëgg politique may ànd ak sama ñoom yaay ñuy dem si ay ñoom Farba Senghor ñuy dem si ñoom Farba Senghor ba ma commencé di ànd ak ñoom ay campagne électorale commencé en 2012 si laay soog a Ablaye Wade di génn si laay soog a dem si Macky Sall dugg si APR. bon yow kon apériste nga. waaw actuellement je suis apériste. pourtant man dama xalaat ne PS nga parce que dama gis nga sol yére bu verte. maanaam mais man je n'ai pas compris parce que man je te voyais bi ngay wax maa lay gis la couleur bleu et jaune. tout de suite nga ne ma c'est la couleur marron et beige. man maa ngi gis la couleur verte. c'est un problème. voilà man maa comprendre. non c'est juste que APR
man je pense que ne lépp lu ma xam actuellement c'est politique ginnaaw yàlla ak yonent bi su ma waxee ak dëgg rek APR moo tax. Et pourquoi APR précisément. waaw parce que tout simplement en 2012 si laay ànd ak ñi nga xamante ne mooy Khadim Dioum. ok mais ànd ak Khadim Dioum ñuy dem boobu si Seydou Gueye. ok ñuy dem Jekko bu ñuy dem Jekko commencé fa nekk fa ba en 2015 affaire yooyu si la 2015 après 2016 si la découvrir ki nga xamante ne moom la ñuy wax tamit aussi Ousmane Kanté. ok après Ousmane Kanté aussi boobu si la ma dugalaale CATB. ok waaw boobu bi may nekk CATB am fa lu bëri tamit lu ma fa jàng léegi nag ba ma demee ba 2019 si laa xaw a reculer tuuti en arrière xam ne actuellement waratuma topp benn politicien parce que Médina moom war a ñor parce que bu ñu nekkee ay ndaw. mais justement tu as lâché le mot Médina moo la ñor. waaw mais c'est un slogan qui appartient à quelqu'un ku ñëpp xam. muy Ousmane Kanté. lan moo waral seen compagnonnage déjà qu'est-ce qui vous a charmé en lui. voilà. et pourquoi Ousmane Kanté et pourquoi pas les autres. non maanaam waxuma ne Ousmane Kanté laa àndal. ok ou bien. waaye moom. waaw dafa ne Médina moo ko ñor. man it Médina moo ma ñor. donc ñaar ñu Médina ñor mën nañu war nañu mën a ànd. je pense justement. donc ce qui fait ipso facto que yéen ñaar vous avez un compagnonnage. waaw parce que vous avez le même slogan. waaw parce que Ousmane tonton Ousmane sa laay wax. oui vraiment sama ndijaay la sama tonton la. voilà parce que moom daf ma xamal lu bëri si politique. ok kooku donc ak même bu ma àndul ak su ma ànd ak moom sax war naa ànd ak moom ndaxte bu dee lëndëm ak leer sax. est-ce que moom nga àndal. non fi mu toll nii pour le moment. oui je suis avec la Médina. kon àndoog benn contingence politique. actuellement ànduma ak kenn je suis avec personne bi nga xamante ne Médina rek moo ko ñor. mais Médina ki mu ñor kese. kenn kese la moom moo koy wax tous les jours. waaw mais am na ku koy wax naan Médina moo ma ñor mais am na ñoo xamante ne waxuñu Médina moo leen ñor mais Médina moo leen ñor. mais bu ñu nee Médina ma ñor am na kuñ koy jox. waaw dëgg la moom nga àndal slogan boobu moom moo koy wax Ousmane tonton Ousmane mooy wax Médina moo ko ñor. kon moom nga àndal parce que Médina moo ko ñor moom. maanaam Médina ñoree Médina ki Médina ñor. waaw man bu di ko wax moom ngay àndal. moom référence la si man. ok mais àndoog moom. référence la. ànd naag moom liggéey macha allah. ok ànd naag moom liggéey guddeeg bëccëg vraiment liggéey bu set wicc te dara musul ñaaw suñu diggante. jusqu'au moment où je parle. ok tey si suba rek d'ailleurs déggante nañ démb tamit déggante waat nañ. ok léegi su ma doon waa laaj politique de la jeunesse. ni nga ko gisee mu am politique gouvernementale. politique communale. de la jeunesse. qu'est-ce que tu peux en dire lan nga ciy décrier lan nga ciy approuver. waaw actuellement. oui au niveau gouvernemental. oui dañuy gis ne si politique bi. y a absence de jeunes. pourtant il y a beaucoup de jeunes. Il y a beaucoup de jeunes mais pas la majorité. Alors que les jeunes devraient s'intéresser. Il est jeune. Non, il n'est pas jeune. Ah bon? Il était jeune en 2012. Il l'est plus. Mais il n'est plus jeune. Mais il a pris le pouvoir jeune. Ouais, il a pris le pouvoir jeune, Oui. mais actuellement il n'est plus jeune. Compagnonnage, oui, ce sont des jeunes. Ouais, ce sont des jeunes. Wala dañu déclassé. Mais actuellement, je parle de jeunes en tant que tel. Lan nga tudd jeune en tant que tel. Voilà, moi actuellement je suis un jeune déterminé. C'est-à-dire? Un jeune qui se soucie de sa population. C'est-à-dire? Un jeune boo xamante ne lépp lu muy wut ci àdduna ngir dëkkandoo moo tax muy sonn. Est-ce que mën nga ma joxoñ kenn ne ma jeune bi noonu la mel. waa tey bu ma joxoñee rek damay andi discrimination entre mais nous. am nga ñoo gis. waa am na ñoo xamante ne gis naa ne ce sont des jeunes yoo xamante ne ils sont très engagés. am na koo gis kenn. am na ñu ma gis. Est-ce que mën nga ko joxoñ. non mënumaa joxoñ mais am na ñu ma gis ne ñooñu. mënoo ci lim kenn. vraiment y a des jeunes yoo xamante ne biir Médina sax même am na jeunes yoo xamante ne keroog ñu ngeen defal ay interview vraiment mu nekk ay jeunes yoo xamante ay jeunes médinois déglu naa seen dialogue yëpp vraiment macha allah mu nekk ay jeunes yoo xamante ne man ñooñu laa bëgg a liggéeyal parce que man dama bëgg jeunesse boo xamante ne seen conscience dafa éveillé wu carrément. Tu es fier de la jeunesse médinoise. oui mais il y a des jeunes qui disent que Médina jeunes yi seen bopp yi feesul trop. voilà. voilà ñooñu. voilà monsieur Coly. soo déggee sax lan moo waral nouvelle génération consciente bi maanaam en 2012 sunu association dafa tuddoon nouvelle génération de la Médina. ok boobu maa ngi jàngee lycée Blaise Diagne. la moo waroon sabab bi dara ngeen créé ko c'était quoi. voilà parce que dama toog ci jardin bi
ma dégg ay habitants yi nga xamante ne ñu ngi nekk si yeneen localité lépp lu ñu xam lépp lu ñu xalaat si lu bon rek dañ koy lancer Médina. Et là je me suis dit que c'est le moment ou jamais l'heure a sonné pour la Médina. Ñun en tant que jeunes nous ne sommes pas n'importe quel jeune parce que nous agissons conformément à notre raison. Donc war nañ xam fan la ñu war a teg suñu tànk pour mën a jëmale suñu Médina ci kanam. Donc là je me suis battu corps et âme ànd ak sama compagnon yi ñu jéem a fexe le tout ba créer benn mouvement bi ñu tuddee ko nouvelle génération de la Médina. Mais bu ñu doxee au bout de 2 ans dama leen woowaat réunion ma ne maintenant bëggatuma ñu focaliser ko Médina. Bien vrai que Médina moo ñu ñor mais je dis que waratul nekk jeunesse médinoise mais dafa war a nekk jeunesse consciente de la Médina. Bon, c'est fort ce que vous dites. C'est être jeune et être jeune conscient. Voilà. Pareil. Oui, mais su ma nee jeunesse consciente c'est juste que parce que y a des jeunes yoo xamante ne xam nañ lu ñu bëgg xam nañ fi ñu bëgg war a jëm te xam nañ lu ñu war a dooni ñooñu moo tax mooy wax jeunesse consciente léegi nag ñi nga xamante ne mooy jeunesse bi nga xamante ne wax je dis pas inconsciente mais xëy na dañoo réer mais ñooñu exclure ñu leen ñun suñu mouvement. Ok. Parce que bu fekkente ne dañ ne diw baaxul rek ñu exclure ko ci société bi kon kenn du baax parce que ñun baaxuñ ñun dañoo jubbante ba ñu nekk ba ñu ñëw taxaw fii tey mën a wax kon ñeneen nag ñeneen ñi nga xamante ne tey soi-disant inconscient dans un sens figuré. ñooñu tey war nañ xool ñun suñu association nan lañ leen di sensibiliser jeunesse bi ba ñoom ñi nga xamante ne tey ñoo war a kii nii ñu mën a ànd ak gars yi liggéey. Mais seen mouvement bi mu amee ba léegi est-ce que def ngeen évaluation. waaw. L'évaluation soo doon def soo doon noter par rapport seen évaluation sur une échelle de 10 0 à 10 ce serait quelle note vous donnerez ça. Voilà parce que su ma doon évaluer. Oui. Parce que bi ñuy commencé association bi monsieur Coly dafa nekk lu daw yaram boobu ñun ñëpp. daanaka bu amee association bi ñuy liggéey ay 7 personnes lañ wala 4. dañu doon jox suñu xaalisu ndekki bu ñu joxee suñu xaalisu ndekki ñu wàññi si 100 francs wala ñu wàññi si 200 dem denc ko bu ñu am la ñuy cotiser di ko def suñuy kees. pour mën a remplir suñuy fonds nga xamante ne ñu mën a dimbali population bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo yelloo ndimbal mi. yan action ngeen def depuis loolu. waaw boobu ba léegi. action yi ngeen def. def nañ ay action parce que xaalis yi ñu doon dajale suñu kees. bu ay weeru koor jotee dañ si doon defar ay fois ay ndogu di ko yóbbu si hôpital yi parfois ñu yóbbu si prison yi. aussi tamit dañ doon jënd ay ravitaillement di jënd ay saaku ceeb di ko distribuer si daara yi. yaa ngi dégg am na ñoo xamante ne aussi am na ñoo xamante ne dañ leen doon décorer yenn élèves yi nga xamante ne ñoo doon jàng si école yenn kii. Justement bu mu marcher sur la langue. ñëpp xamoon nañu Médina dafa nekkoon creuset intellectuel. creuset de savoir. Depuis peu de temps c'est quelque chose qui commence à flétrir commence à faiblir. wala pratiquement amatul lampion yi nga xam ne moom la ñu am. Voilà parce que Médina commence à perdre. lan moo waral loolu yow en tant que jeune. waaw parce que man jàngat boobu ma ci am mooy benn bi njëkk. oui c'est le maire. ah bon. beneen bi si topp c'est les parents. ok léegi jox ma ku nekk rôle am li mu ci am ci nag bi. comme léegi tey maire. oui man vraiment je l'estime beaucoup. oui je l'estime beaucoup mësuma ko faral te bi ma demee si bureau loolu laa ko wax. bi ma demee si bureau maire dama ko ne mësuma la faral. yàlla rek moo tax may wax. waaye man ku liggéeyal Médina dama lay naw. tan dama je l'estime beaucoup. parce que tey jëlee na Médina foo xam ne andi ko foo xamante ne fu kawe njort ñëpp parce que kenn xalaatul woon ne tey jii bés bii Médina dina mën a agsi fii mais tey fi ma ko xaw a meree tuuti. mooy c'est au niveau de l'éducation parce que l'éducation c'est la base fondamentale pour l'avenir d'une commune. Mais pourtant moom nee na investir na ci. voilà investissement éducation man gisuma ci investissement glorifié wu. parce que liir naa mu ne liir naa yenn message am mu ne moom investir na ci éducation même daaw tamit période coronavirus bi. aussi maa ngi doon wàcce ndeysaan rek ma dégg revue de presse ñu ne Bamba Fall débloqué na xaw ma combien presque d'une 300 je ne sais pas 11 millions je ne sais pas 211 millions. pour éducation santé. affaire yooyu pour Médina. mais man tey jii je me suis dit que ne éducation boobu noonu man gisuma ko tey. gisuma ko pourquoi parce que tey école yi nga xamante ne dañ ko toj. oui. tey par exemple je donne le cas de Nago Samb. mais Nago Samb defaraat na beneen école. waaw bi ñu ko tojee. oui c'était une école de 12 classes. man je fais partie de la comité de gestion de cette école élémentaire. ok Nago Samb. Nago. bi ñu ko tojee 12 classes la woon man foofu laa jàngee. ok moom ñaata classes dafa defaat léegi. léegi actuellement 6 classes moo fa nekk. ah bon donc dafa toj donc c'est def toj 12. toj 6 defar 6.
donc là je me suis dit que ne loolu war na mën a yeewuwaat ci loolu augmenter école boobu seen classe parce que je lance un message à lui. Pour monsieur le maire Bamba Fall mu dimbali ñu man en tant que parent d'élève en tant que membre de la comité de gestion de l'école élémentaire Nago Samba nga dimbali élève école Nago Samba augmenter leen seen 6 classes yi nga xamante ne ñoom lañ war a yeggali foofu. ok bu weesoo parti Nago Samba. lan nga yaakaar ne aussi waroon na ko defu ko dans l'éducation nga xam ne war nga ko ci xalaat. voilà tey jii monsieur le maire éducation tey buñ ko waxee subvention maire daf si war a génn parce que bu école tijjee rek tak moom maire war nañ gis taxawaayam. man je me suis dit tey waaw taxawaayam maanaam tey jii maire bu ñu nee tak école mi ngi waaj a tijji rek monsieur le maire waroon na subvenir des fournitures scolaires aux élèves. élèves am ñu fourniture. élèves yi seen parents yi jox nañ leen ay fournitures. mairie bi ak maay Medina School. Medina School jox leen school mais est-ce que mairie bi defal leen jox leen ay fourniture. parce que mairie daaw joxe na loolu lay sous-entendre ci sa wax. waaw parce que daaw mairie nee nañ joxe na fourniture scolaire. daaw c'est année scolaire bële passé wala année scolaire bii waaw mais année scolaire bii. waaw monsieur le maire man diggaguma benn élève gisaguma benn élève. bu ne ma maire moo ñu jox joxewuñ ba léegi est-ce que amati na intérêt mu di ko joxe ñu war a ji am fourniture am na nu ñu ko ba pare. waaw moom problème. donc ça c'est un problème parce que loolu noonu moom daf ko waroon teel a joxe école élèves yi bu ñuy tijji rek foofu parce que foofu la parents yi inscription yi ñuy def parce que loolu maire le rôle fondamental principal mission bu maire di am mooy lan satisfaire aux besoins quotidiens de sa population. donc yow lan ngay préciser c'est sa démarche c'est sa vision. non quoi waaw moom tey bi ma dégluwaatee moom nee na. oui am na vision bu rëy ci biir éducation. mais yow d'accord ci loolu. mais d'après ce que je vois là la Médina est en recul au niveau de la scolarité. loolu moom c'est avéré parce que. voilà intellectuel bëreetu fi. intellectuel bëreetu fi yow en tant que jeune. lan mooy yaakaar ne pratiquement moom la ñu war a def pour que élèves yi maintenant retrouver c'est kii d'ancêtre nga xam ne pratiquement Médina crise jàngkat la woon ay intellectuels ñoo fa nekkoon. jàngukaay la woon. jeunes yi pratiquement dafa nekkoon jaaruwaay boo xam ne presque intellectuels yi nga xam ne dañ leen dégg un peu partout au Sénégal. dañ koy doon jaar. lan lañ war a def loo xam ne bu ñu ko defee dinañ faire revenir à cela. gis nga monsieur Coly en tant que jeune surtout. Médina dafa yàgg am ay cadres ay hommes ay cadres yoo xamante ne fu ñu taxaw ñu naw leen. oui mais tey bu ñu demee ba un bout d'un certain temps jeunesse bi tey déggatuñu benn jeunesse benn xale boo xamante ne tey ñu nommé ko si concours général mu dëkk biir Médina. c'est un problème. là y a un problème ak ñun Médina nu ñu toll ak Médina fu mu àgg tey jii bu je te dis bu ñu doon nommé première commune du Sénégal Médina lañ koy jox. c'est la meilleure commune. Médina c'est la meilleure commune en matière de gestion. c'est la meilleure commune. en matière de gestion c'est la meilleure commune. vous l'attestez sur quoi vous fondez pour le dire. parce que Médina tey ñaata maire ñoo nekk biir Sénégal mais c'est le seul maire boo xamante ne tey moom laa gis monsieur le maire Bamba Fall du faral ko faraluma ko man. mais fi mu nekk nii moom waxuma faral. mais fi mu nekk nii da nga sol te tunigu. man dama sol tenue. tunigu pratiquement. porter la voix. loolu la sentir. te nii moom presque directeur de campagne la. presque directeur de campagne. non pas directeur de campagne. pratiquement. non c'est juste que c'est ce que je ressens. non c'est juste que maam dafa nekk loo xamante ne maam dëgg. les gens n'ont cessé de fustiger sa démarche ses démarches du moins. de fustiger maam sa gestion. de waaw yow quand vous venez dire aujourd'hui que c'est pour yow au Sénégal c'est l'un des meilleurs maires ou c'est le meilleur maire ça pose problème ñenn dañ ne waaw c'est kii lu muy wax xanaa du Médina bi ñu wax. pourquoi nga porté wu pour wax ne pratiquement. parce que c'est la commune. fait partie des meilleures communes fenn rek laa koy mere muy éducation. kese ak tuuti santé. parce que tamit mais d'après lu mu waxaat. moom qu'est-ce qu'il a dit. nee na. oui qu'est-ce qu'il a dit. waaw nee na dinañ defar centre d'hospitalisation fii Médina. mais yaakaaroon na c'est tard. ah peut-être c'est pas tard. parce que ñoom seen mandat jeex na. ah vu que ne actuellement nee na dina mën a génn. qui ne peut pas le plus ne peut pas le qui ne peut pas le moins ne peut pas pouvoir le plus. waaw mais ñun Médina tard. waaw c'est un peu tard. vous pensez. oui c'est tard donc gestion boobu c'est à décrier. ah mais peut-être il peut le faire. wala dañ ko réitérer. mais s'il le faut. kon justement mën nga changer sa tunique je vois que pratiquement. sol nga tunique bi. de défenseur et de directeur de campagne. oui maanaam monsieur Coly mooy li ma la doon wax ci commencement. oui
man APR ñoo ma jàngal politique. ok Bamba Fall bi ma toogee monsieur le maire Bamba Fall soi-disant sax. bu ma toogee si biiram dama ko ne musuma la faral ñëpp a toog loolu laa ko musuma la faral waaye tey sañ naa monsieur le maire mu def loo xamante ne Médina man ma gis ne carrément il a soulevé le drapeau de la Médina ma remercier ko si loolu mu def. vous pensez que ça fait des ordres le fait que nga nekk apériste. ñëw di soutenir koo xam ne nekkul alors que yéen vous avez des candidats. vous ne pensez pas que c'est un problème. c'est pas un problème pour moi. parce que tout simplement je suis un jeune conscient de ce que je suis. c'est parce que vous êtes conscient que vous n'êtes pas avec l'APR. L'APR n'est pas le parti qu'il faut pour diriger la commune. si mais donc. mais boo amee lu baax. waay nga gis nit di def lu baax. li la war mooy ñu ñëw ànd ñun ñëpp waa Médina. kon moom moo ko dàq def gars yi. def benn. moo gën a aay sa gars yi. pas gën a aay. moo gën a aay mënul. moo leen mën. mais maanaam Bamba Fall dafa nekk koo xamante ne dafa mën politique. moo leen dàq gérer moo leen dàq politique. voilà kon ñoom moo leen gën a aay. waaw non gënu leen aay. c'est juste que actuellement moom moo nekk maire. moo tax moom lañ mën a gis c'est parce qu'il est maire que moo gën leen aay. non nekkul moo leen gën a aay. mais parce qu'il est maire moom muy def liggéey boo xamante ne ñëpp ñu ngi siy satisfaire di si kontaan. donc un bon maire on le garde. on le voilà garde donc c'est un bon maire en tout cas. un bon maire on le garde. mais bu fekkente ne yàlla moom wax na day wàcc. kenn mënu sa dara. non moi je demande on dit qu'un bon maire on le garde. oui on peut le garder. on le garde donc. on peut le garder. on peut le garder à condition qu'il investisse sur l'éducation et la santé. bu nekkee loolu on le garde. d'accord donc c'est un bon maire on le garde. c'est un bon maire en tout cas. c'est ça. oui il n'est pas à changer. on peut le changer. on peut le changer. c'est un bon maire non. c'est un bon maire actuellement. Comme il est bon maire, on ne doit pas le changer, on doit le garder. Pas on doit, hein, il se peut qu'un jour on le changera. Moi, parce que chaque personne a un rôle à jouer oui. dans un État. Certes, oui. Parce que c'est une continuité. Certes, oui. Certes, oui. Il a un rôle à jouer, oui. S'il fait son rôle, il part, une autre personne va venir faire son rôle. Si on fait un profilage de l'endroit politique à la Médina, bon, les potentiels adversaires, le profil, ça doit être ça et ça. Voilà le potentiel adversaire, c'est sur cette personne-là que je le vois, je l'ai vu. Ce serait qui? Ou bien les caractéristiques, lan lay doon mën naa ko am. waaw man su ma doon génnee profilage benn maire fii futur maire Médina. oui nu mu war a mel. oui je dirais dañu soxla maire boo xamante ne tey lenn mooy moo koy ñor ci àdduna. mooy lan. muy besoin yi nga xamante ne moom la population muy soxla. mais tout le monde peut le faire toi-même tu peux le faire. non tu ne peux pas. c'est différent. mais la politique n'est rien d'autre qu'être au service de la population. mais être au service de la population et être dans ton service c'est pas la même chose. La différence c'est quoi. la différence c'est tey su ma nee il est comment dirais-je il est engagé. oui. de ce qu'il fait il est déterminé. oui. il se soucie il est très ouvert. Il est très ouvert, je dis ouverture. Pourquoi je dis ouverture? Je dis ouverture au niveau de l'expression orale. Il accepte à ce que les autres personnes lui proposent des idées. Mais ça, je vois tout le monde. li nga wax ni gis naa ko ci Cheikh Ba gis naa ko ci Ousmane Kanté gis naa ko ci Seydou Gueye. je vois donc c'est voilà. donc voilà tout le monde am na même profil bi. il me semble. waaw ñoom ñëpp am nañ profil bi. oui. tout le monde peut être maire. mais lequel est meilleur parmi eux. lequel est meilleur? C'est à celui tout simple, celui qui est et qui a la possibilité de jouer le rôle nécessaire. Moi je veux que vous le nommez. C'est qui? Le maire, c'est le maire. Le maire c'est qui? Le maire c'est lui-même. Le maire c'est lui-même. C'est qui? Hein? C'est qui parmi eux? C'est la personne dont la Médina a choisi. Yow boo doon choisir kan ngay doon? Actuellement, oui. je ne vote pas. Pourquoi? Parce que même si je suis un citoyen, j'ai le droit de voter, d'accord. Mais avant de voter, je dois analyser les choses. Parce que yow sa analyse perception d'analyse ci lan nga koy teg. bu ñu yeggee ci élection avant ñu yegg ci élection on verra les candidats ku ci nekk dinañ xam lan mooy ces projets pour la Médina évaluer selon sunu maire tey lim ñu liggéeyal est-ce que ñoom liñ ñu proposé ak li ñu sunu maire jox bien na maanaa ou bien méngoo na bu fekkante ne c'est meilleur que le maire moi je vote pour cette personne. mais yaakaar nga c'est possible avec ñi fi gis. mais c'est possible. donc il est possible de ne pas prendre le maire de choisir quelqu'un d'autre. non. kon yow sa candidat c'est le maire. non, c'est pas le maire. Donc tu n'es pas encore déterminé. Je ne suis pas encore au top que c'est le maire. Je ne suis pas sûr. Mais actuellement, ce que je peux retenir en tout cas, oui. Je peux dire que actuellement le maire porte oui. 50. Et c'est pas les 50 qui restent là. Donc pratiquement, sa voix c'est presque basculé. Je dis presque. Parce qu'il suffit d'un peu
que tu choisisses. Et le choix, pratiquement, Oui. c'est presque fait. Pourquoi c'est à 50? Oui. Je vais argumenter un peu. Oui, allez-y. Parce que, M. Koli, Oui. si je à 50 avec le maire, parce qu'il est maire de la Médina. Oui. Et il a fait tas de choses à la Médina. Oui. Il nous a aidés dans beaucoup de situations. Oui. Vous comprenez? Mais les autres diront le contraire. Ouais, d'accord. Parce que nous nous satisfaisons. C'est parce que tu es partisan que tu le dis. Non, parce que moi. Est-ce qu'il y a une objectivité? Quand on est partisan, objectivité est manquée. Si. Est-ce que c'est pas le problème, c'est pas là-bas? Non, c'est pas un problème. Tu penses être objectif de le dire? Si. Parce que tu es partisan. Non, je ne suis Quand on pas est partisan, partisan. on n'est pas objectif, monsieur. Non, c'est juste que. Oui. Moom laa lay wax sànq ma ne la man dinaa voter ça. waaye pour me voter il faut candidat yi di ñëw ku si nekk ma évaluer selon. yow def nga choix ba pare. J'ai fait. Le choix est déjà là. Vous attendez que le jour. Le choix est déjà fait. Non. Parce que vous avez été là et vous défendez une personne. Et défendre cette personne-là, c'est dire que cette personne-là est mieux que les autres. C'est pas autre chose. Parce que bi ma taxawee toogee bureau Bamba Fall je l'ai dit que sama carte moom laa koy sànni. Mais quand le choix est déjà fait. Et pourquoi je l'ai dit? Le choix est déjà fait. L'important, c'est le choix. Vous avez choisi. C'est libre, vous êtes libre de le faire. Oui. Il est mieux que les autres, c'est ça. Il n'est pas meilleur. C'est parce que Mais actuellement, il a fait beaucoup de choses que beaucoup de maires n'ont pas fait. C'est parce qu'il a fait ça. Le quatrième maire qui a levé le drapeau au sommet. Oui, c'est tout cela qui font qu'il est le meilleur que les autres. Ouais, peut-être. Vous l'acceptez maintenant? J'accepte que c'est le meilleur. Voilà, donc c'est ce qu'il fallait dire. Nous paraît que nous avons un fait de société qui est am et mu dal yéen nga xam ne jeune nga ak jeunesse Sénégal yëpp. Muy l'histoire de Diary Sow. On ne peut pas faire une émission sans en parler. Cette histoire-là dégg nga ko. Nga dégg nu mu mujjee. Lan nga ci mën a wax en tant que jeune. ak tournure bi yëpp. Parce que monsieur Koli. Oui. Affaire bi au niveau commencement bi man metti woon na ma trop. te xalaatoon naa lu ne. waxoon naa lu ne nag. parce que j'avais pensé que ne comme te après concours général mu ngi ñëw yaa ngi dégg. peut-être dañ ko kidnappé affaire yooyu pour concours général bu passé mu mun a ñëwaat ainsi de suite affaire yooyu. mais bi ma xëyee mi ne ma dañu jot lettre de Diary Sow. là je me suis dit comment ça pourrait être. mais lépp lu njig njaak c'est le gouvernement. Pourquoi? De quoi accuses-tu le gouvernement? Parce que monsieur Koli, voilà, pour lancer un message, un appel. Parce qu'il y a beaucoup d'étudiants qui sont extérieurs, am bourse étranger dem di jàngi. Mais tey bu heure lekk jotee dañuy def filet diggante fii ma nekk ba si Fass ngir am lu ñu lekk. am ñoom te ne il reste des jours sans manger. léegi tey jii ñoom bu ñu leen mayee bourse étranger dañ leen war a topp. bu fekkente ne amuñu moyens yi nga xamante ne war nañ leen mën a topp pour mu gunge leen seen kii année scolaire bi yëpp. lan lañ war a def mooy lan jéem leen dimbali utal leen ay partenaires. c'est un projet boo xamante ne ñëpp mën nañ ko def. tey ñu ne Diary Sow il est de la Médina par exemple ñu ne monsieur le maire Bamba Fall dañu bëgg nga utal Diary Sow ñaari partenaires yoo xamante ne ñaari parrains. am na parrain. Ils sont parrains, mais rien d'autre que l'ancien ministre de l'Éducation nationale. Mais il ne fait pas son boulot. Le ministre en tant que tel ne fait pas son il le suit. Hein? L'enseignement sénégalais actuellement, l'enseignement est en baisse. Bon, moi je parle de Diary Sow. Oui. Moi, le problème, je reviens à la question, en tant que jeune, histoire bi nga dégg mu tourner autour d'elle. En tant que jeune, nan nga ko gisee yan appréhension nga ci am tournure bi, c'est par rapport à ça que je dis. Man en tout cas li ma mën a wax mooy ñii di waaj a dem. waaw ñu éviter def loolu. parce que toogloo tey say waajur ñu nekk ci internet bi di génnee tourisme di jooy ñëpp ku nekk di xëcc ñu ku nekk di xalaat du wax lu ne. tey jii mu mujjee foofu là je me dis que ne il faut ñëpp éviter ko ñu moytu ndiku parce que waajur dafa fort. parce que nit ku nekk amoo lu may sa waajur te ku sonn tey say waajur ñoo tax. donc fu waay mënti nekk ci àdduna boo xamee lu la fa tax a jóg xam lu la fa yóbbu rek yaakaar naa ne war nga mën a def lu la fa tax a jóg nga dem sa yoon. donc je lance un appel je lance un message waxaat sama mbokku jeunesse bi nga xamante ne ñoom tamit ñoo fi nekk te vous voyez que demain vous êtes l'avenir du pays donc yéen laay waxaatal encore une fois nañu gën a farlu gën a déggal suñuy waajur gën a fonk suñuy waajur parce que respecter sa waajur jot na si ñu yóbbu la ba beneen dëkk nga nekk fa ñu am lu la fa tax a jóg muy nga jàng ba mën a am say diplôme mën a satisfaire tey say parents li nga xam ne moom nga yàggoon rêvé donc loolu bu la taxee jóg tey na nga ko def te ñibbi ngir jëmee yàlla suñu borom
tey jii may jégaluwaat ci kàddu yi di waxaat tamit population médinoise di leen woowaat tey surtout la jeunesse lu tax may woowaat jeunesse bi parce que tey danaa woowaat jeunesse bi parce que parfois dañuy naan couvre-feu bu amee tey ñu programmer benn couvre-feu rek tey jeunesse médinoise ñooy tàqal di manifester d'accord loolu ñëpp lay metti mais ñun Médina ku ñu gis xam ne ñun dañoo civilisé. am na yoo xamante ne ñun nekkuñu si. tey jii kenn mënuñu boole si yenn affaire yoo xamante affaire de barbare parce que ñun ne sommes pas des sauvages. xam nañ fu ñuy teg suñuy tànk te ñi ñu fi jiitoon muy suñuy wéjur tey fu ñu dem nit ñi naw leen. donc yooyu noonu yëpp dañ koy jéem a éviter parce que du yow en tant que jeune bi lay salir sa réputation mais dafay salir sa réputation yow sa jeune bi salir sa réputation parentale salir réputation de toute la nation donc am na yoo xamante ne mieux vaut ñu bañ ko def pour mu ñuy bañ a jural dara ndax tey monsieur Coly buñ ma jàppee tey tëj ma si kaso bi ñun ñoo siy sonn. say parents. donc nag pour ma éviter teg ay luy metti seen samay xolu wéjur damay moytundi ko ñu may liimaale ndax liimaale baaxul si doomu aadama jigul wax jigul garab bay jig nit. yéen mbokk ñu doon suivre ci émission bi nga xam ne moom la ñu def ak Modou Diop mu nekk un jeune très prometteur médinois bu dëkk biir Santhiaba ngeen dégg vraiment cri de cœur yu mu fi def mu nekk des cri de cœur yoo xam ne c'est des cris de cœur alarmants donc ñun xale yi li ma ci war jàpp mooy xale yi na ngeen jàpp ne wéyjur amul lu ko sut nañ leen fonkaat nañ leen toppatoo tiital sa wéyjur du ndamu xale jaaxal sa wéyjur du ndamu xale donc xale yi na ngeen delluwaat sago topp waajur yi toppatoo wéyjur yi yéen ñi nga xam ne vous les jeunes de la Médina yi def politique na ngeen nekk des jeunes valeureux yu am conviction ku ne am na droit faral ku mu bëgg waaye nag ngeen def ko ci dans les respects civilisés ngeen bañ a xuloo ak xeex parce que wutee marchandise li ñu koy waxee moo tax ku nekk di jaay ku nekk am na droit faral parce que c'est la démocratie quand même ñu ngi leen jox quand même rendez-vous prochainement ak beneen invité ci yeneen anam ñu ngi leen di wax jërëjëf leen tàggu fii bu leen fàtte nag surtout na ngeen dem suñu page Facebook ngeen visiter ko dem leen ci suñu YouTube ngeen abonné parce que ñun kat abonné si ñun njëriñ kese la parce que fii njëriñ kese moo fi am ku ñu suivre jëriñu ku ñu déglu jëriñu ñu ngi leen jox rendez-vous asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu à la prochaine. merci monsieur Coly. à la prochaine. d'accord merci beaucoup.